lekkal ba sour ban bo sa tay oro bangi ni di ci bir garab yi la fek selu wolen lol suma de man dama jël 4 jours maquillage ñi direct ñep da ngay gis ñu dem maquillage ba saf ñew to wa tay ma len ñuy xef sax def mako ta tay xamna samedi bi ñanga rang ci salon rek di maquillé ba tay xef xef xew mo xef mo gëna majji majji ta def mako xef ba sonu man ci Sénégal li ñu xamé ñu jël sen elpa tan la ma fan ci rob ni ñu xamné ñu jël sen indicatif bop indicatif jambu rek su fekke dama maquillage ñeppay maquillage journée bob maquillage day sap sap ci TikTok xol len direct bu len wédé la wax duggu len ci direct ngeen xol ñeppa maquillage tay wa tay rek ma ñuulé tay mo ñuy len rek daari daari tak barep rek selam sama kanam gi ba mu set rek ma ñew tok man déjà man maquillage jappuma maquillage man jappuma mais fanni sama kanam gi doori tache mo taxone gis ngeen sama beut bi kour fagn biñ ma dooron ak fi tache mo taxone ma don masque du maquillage mais Sénégal dañu mënu top to topando bob ba tay nak amuma jot wax ci kouthia yow kouthia kouthia li nga ma def ci rew mi kouthia kouthia man ni la mel waxuma la dara way greffage kouthia man greffage bu jaxaso sax duma ko doppo greffage bu jaxaso man li la xam wala da nga greffage bu lapax bu wacc kouthia xawma fu mu dem jeli ji greffage am greffage kouthia bi melni moy boujuma ni nek ci ki bi ci borom maladi kouthia dal fa ba pare nan fallu man allo man dama deg ma mose deg mané fallu ka livre pare rosa kouthia bi kouthia de sama gemine gi bu melone non dekk bi dina yeng kouthia contane na bu baxa bax de la gëna sentir sama bop ni rew mi mako té suma démé tay ba kouthia man mi nga xam dama dan tok télé di sétane kouthia su amé kumuy togn damay ré ba teut ba ci ndaysane bi mi togn tata mimi nan mimi accéléré katans xawma lolou dama ka dan ré ba fébar kon tay wonané nañ Sénégal bokuna ci ño xamni tay dañu té Sénégal gën nga ma may courage parce que kouthia du topando n'importe qui non kouthia du topando n'importe qui kumu topando rek ci adina xamal ni koku yaangi tedd liste ndax ñom dañu am fulla bo xewul togal fi ni mëno waxa wax bañ topando la tapatalen lay fi mu yegg buma paré damay ñew ci nabou das waxna lu ne ci adina tontu mako négatif duma ko tont parce que waxon na fi nan nit ko amul téré di jënd or xalé jël ko duma collage mais xeyna peut-être da doon wax ay waxam mais Sénégal mo nek dëkk bo xamni dafa nakaré wax so waxé dañuy jël nit ki collage ko man fani may wax rek ñuy jël ay jaay ka tuddi yo xamni yow sikko ñom dara ñu japp leen di leen collage arrêté leen loolu bay leen di collage loolu day xognal xol man mam ndiaye suma fit fuko wayu nat wessu nako man suma amé kumay waxal dama lay ciof ba nga xamni yow lay waxal nabou das neena man leg lan lay def neena mom lan lay def ci réseaux sociaux mam ndiaye savon téne réseaux yi wa kon dañu sant yalla rek dul ci yonenti bi ndax nabou das tamit référence la mom kay ay wax rek la ay délire rek lañuy wax ci mom waye mais référence la parce que man chaque jour dama nan len ci ñimay roy moy ñi nga xamni amuñu le motif man ñimay roy moy ñi amul le motif ñi nga xamni taxawalu ño xamni defuñu naka sudul nonu di nabou das kene musuko gis ko mu fréquenter daf ma neex je l'aime bien.